diggante si diggante Liss bu Ndaw Aziz Banana ak suñu seen diggante Liss bu Ndaw Aziz Banana ndeysaan Liss bu Ndaw ca ngeen a jàppante di Liss bu Ndaw Aziz Banana Liss bu Ndaw lu mu bëgg def Liss bu Ndaw Aziz Banana mais Aziz Banana doon Liss bu Ndaw fay na laa ilaaha ñaari xale yi Liss bu Ndaw Aziz Banana jàppante nañ loxo ñooy buuxante Liss bu Ndaw Aziz Banana ñaari xale yi duñ nar sikku nañ fii lu bëgg ñaari xale yaa ngi bëri ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu Liss bu Ndaw Aziz Banana ma ñoon ginnaaw noonu ma borom ngeem lu ñuul Aziz Banana da ngaa bëgg buum mu génn saako yi wala mu demee noonu ñaari mbir yaa ngi buuxante yéen a ngi mel ne kii ambool de Liss Ndaw lu nga bëgg def fàqat Liss Ndaw métti la juum ci ñaari mbir yi Aziz Banana ngi door suuf Aziz Banana ngi roqas Aziz Banana lu mu bëgg def walaay ñaari xale yi Liss Ndaw Aziz Banana xat-xat looyu bëri woon Liss bu Ndaw Aziz Banana te ñaari xale yi lamb yi nata yomb ndax ay xale lañ Aziz Banana to baal dóor yi da nga seet sa bëre bi baal dóor yi da nga seet sa bëre bi Aziz Banana ngi dóor xëy na dóor bee buntu bi maintenant Aziz Banana ndeysaan Aziz Banana ak Liss bu Ndaw ndeysaan ndeysaan Liss bu Ndaw Aziz Banana ay si la seen diggante mi-temps nañ ba ñëw ndeysaan ñaar xale yi Aziz Banana ndeysaan ak Liss bu Ndaw
Aziz Banana Liss Ndaw jàpp na tànk bi mu bëgg def Liss Ndaw moytul ñaari xale yi jàppante waat nañ ay loxo laay ci ñaari xale yi luñ nar ci làmb ji ne woon naa leen mënut a yomb Liss Ndaw Aziz Banana Liss Ndaw sukk na Aziz Banana sukk na Liss Ndaw lu mu bëgg liggéey suuf Aziz Banana tamit lu mu bëgg liggéey suuf sukk na ñoom ñaar ñëpp seen ñaari oom yi luñ nar Liss Ndaw Aziz Banana bët na ko laa ilaaha illallaah Liss Ndaw mën a bëre remis na ko xale jàmm gën bee mun bëre laa ilaaha illallaah Liss Ndaw mën a bëre ndeysaan xale la naka gaay bàyyi xel doomu jàmm gën la ci Liss Ndaw waaw fair play nee naa leen tamit bu leen fàtte abonné suñu chaîne de Baol TV abonné bi da si baax incha yi ngeen ñu may doole ndeysaan